Salam TV. mooy bàkk ba. Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. man la Lamine Diallo nekk coordonnateur cellule communication bu collectif pour la défense de la sauvegarde de notre patrimoine foncier. dañu am nag benn litige ak benn prédateur foncier comme niñ koy waxee ñëw ne terrain bi moom moo ko moom daf koy jël foog ko ci loxo population ñun nag ñu taxaw temm lànk tey ci suba nag dañu toog am information comme quoi que ni waa DSCOS dañ fi war a ñëw ànd ak waa CADAS la population spontanément génn ñëw taxaw waaw doon xool ñii lan la ñuy dox ak lan la ñuy wax de manière calme et disciplinée waa DSCOS nag ñëw nañ fi gis nañu la mobilisation de la population après génnaat waaw ñun nag on se laissera pas faire waaw terrain bi suñu terrain la terrain wu askan wi la duñu nangu kenn ñëw di ko jël di ko salfaañe loolu bañuñu ci dara waa Yaraax yëpp génn nañu Hann Bel-Air yëpp génn nañu waaw taxaw temm parce que terrain bi c'est chargé d'histoire fii waa moom sa réew fii lañ doon ñëw di jouer si waa ñaari tali fii lañ doon ñëw di jouer si waa Rakkaaju do Grand dañ fi doon ñëw di jouer waa Walidane de Derklé dañ doon ñëw si waa ASC Mbaxal ASC Kasanga ASC Kip toutes les grandes ASC toutes les grandes équipes nawetaan jaar nañu fii ci terrain bii ni fii terrain bi ci la ASC xam-xam juddoo ba dem première division bay waaj a dem Afrique terrain bi c'est chargé d'histoire terrain bi ci la Mamadou Taw doon football ku ne Mamadou Taw sa xel dem ci Caire 86 waaw tey ñu bëgg benn Samba booy jóge fële ñoo bëgg ko salfaañe duñu ko nangu ñun nag on est très respectueux des lois et règlements en vigueur dans ce pays mais n'empêche on interpelle l'État on interpelle toutes les autorités politiques toutes les autorités coutumières toutes les autorités administratives pour que ñu arrêté waa ji waaw donc loolu daal moom mooy wax ji me semble c'est de la provocation pure et simple terrain bi c'est un terrain multi-usage samedi inchallah am na ay jàng yu rëy yu war a am fii Serigne Mansour Sy Djamil moo fi war a ñëw jàng union Hann Bel-Air bi yëpp union des Tidianes donc terrain bi li nga gis fii case des tout petits la ay jigéen ñoo fi nekk tamit di fi liggéey case des tout petits aussi tamit GIE Hann Defar Yaraax am tamit GIE bu mag boo xam ne mi ngi regroupé toutes les femmes de Hann Bel-Air lële garage police la waa police ñoom ñoo fi def seen implanté seen kii il y a 30 ans non papa avait écrit au maire Mamadou Diop pour que mu jox ñu ko ñu tabax fi lycée wala lycée technique ñoom pa Modou Diouf ñoo ko doon jox ak ñoom pa Ousseynou Ndiong ñoo ko doon dox ci ginnaaw ay garage mécanicien la waaw kooku fan la nekkoon bi mairie bi di murer terrain bi il y a quelques années fan la nekkoon ba ñuy tabax li qu'il arrête et on dit halte à la spoliation halte aux prédateurs fonciers on ne se laissera pas faire waaw asalaamaaleykum billaahi wallaahi taala grand avant tout ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp xam nga di nuyu waa population de Hann bi yëpp xam nga waaw di wax ni nag xam nga par respect quoi par respect pour suñu mag yi ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk dañ leen di ñaan yàlla quoi xam nga lii xeex bi dëgg la am na fu muy toll dañuy soxla suñu mag yi xam nga am na fu muy toll dañuy soxla jeunes yi est-ce que yaa ngi nii lii ñuy gis nii tey fii nii du question de booy dañoo réew wala dara mais ñun suñu baxeen lañ teg ci terrain bi parce que boo xoolee yow Yaraax fii nii amatul espace public amatul fenn foo xamante ne xale yi mën nañ fa s'épanouir xam nga amatul fu ñu mën a fooyee yaa ngi gis terrain bi nag dañ koy wax à l'endroit de waa ji ko moom ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal ñëpp DSCOS soi-disant moo ko moom boobu noonu dañ koy wax ni terrain bi su ko leeree ni balaa muy ñëw jël ci terrain bi day jéggi ay baxen kon mu xamante ni kon terrain bi nii dina jéggi ay baxen parce que ñun xeex bi nii dañ koy wax xeex bi ce n'est que le début du commencement commencé gu ñu sax barki Cheikh Saad bu te yàlla xam na ni suñu baxeen lañ si teg te loolu noonu waaw ñun lépp loo xamante ni ñu ngi ko war a def si li nga xamante ne ni règlement yoon may nañu ko ñu ngi koy war a def am na ñu ko gérer moo dañ bañ na ko ba d'ailleurs keroog def nañ fi ay pétition yoo xamante ni moom la ñu war a signer yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu loolu ñi koy dox ñu ngi koy dox côté administration léegi ñun ñi nga xamante ne nous sommes les hommes de terrain ñoo nekk si terrain bi prêt pour donner notre vie
pour li nga xamante ni suñu patrimoine la suñu ay grands parents ñoo ñu ko fi bàyyil suñu ay maam suñu ay yaay xam nga ñu legee ko si ñoom amuñu benn endroit boo xamante ne nii foofu lañ mën a dem tey s'épanouir xale yi génn ko ba bu ñuy foo seen yaay dañ leen wax dem leen terrain Yaraax lii kese lañ fi dese comme espace public sa waay ñëw ànd ak ay ancien gouvernement bi fi jot a jaar parce que ñoom dañ doon dagg ay suuf di def lu leen neex ñu dagal ko suuf lii mooy wane ni lii nii ça prouve que ni état bi fi nekkoon si lii lañ xam si lii lañ doon dox ma voilà non provocation la mais waa ji peut-être moom mën na am si lu mu ko teg si ay base bi dañ ko kay nangul parce que la moo tax ancien gouvernement bi fi jot a jaar si lii lañ doon dox si jaayam suuf illégalement dagg ay terrain jaam jël ko jox ko nit yàgg nañ ci gis problème yu mel noonu muy am di amati kon ñu su amee barki dem récemment waa Ngor xeex nañ fi ak waa état bi est-ce que yaa ngi gis Ngor segam ñoom ñoo mën a dékku état waxuma la ak ñun population de Hann ñu war a dékku benn nit waa des ko dañ leen wax seen liggéey la ñuy def rafetlu nañ seen liggéey respecté nañ leen bu baax mais gaan bi bu yeboo mu xamante ni lu mu gis nii tey lu ko raw ak lu ko rawaat suba ak gannaaw suba loolu la fiy fekkaan ndax terrain bi bu ko naree jël day jël suñu bakkan ñun ñu ni ba pare door a jël terrain bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum man li may wax le bëriwul fekkee promoteur dafa ñëw ils ont entré ici de provoquer des malades qui faisons mourir ñun duñu ay malade te feebaruñu ñu ngi ci jàmm ak salaam suñu yaay yi ñoom am na yoo xamante ni carrément ñoom dañoo feebar ñu ci kër gi di noppaleeku ñun nag talatuñu ñu ñëw fi nag surul noonu ñun tamit ñu ñëw taxaw fii di xeex ay promoteur parce que am na ay parents yoo xam ne ñoom ñee weeru ñu ngi piir kër ga taxaw sax di tëgg sax ñun sax léegi loolu sax war a wax ma la taxaw bi di xeex ak ay promoteur ndax suñu terrain bii nii fii lañ footballee Assane Mor mii fii la nekk suñu entraîneur Père Lamine aussi même chose fii la nekk suñu entraîneur fii lañ doon football temps booy ba nit ñu toll nii ñun nag xeex taxuñoo jóg terrain bi nañu baal suñu terrain ngir yàlla ak yeneen bi fii nekkul Ukraine nekkul Russie nekkuñu fay delluwaay kii Hamas jàmm ak salaam lañ soxla fii jàmm ak salaam lañ soxla suñu boy yi tamit dañoo soxla carrément ëllëg ñu avancé loolu lañ soxla ci terrain bi fii li laa amul li ma doon wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw man la Omar Diop Fall ancien président de l'ASC Kassanga waaw bon ñun liñ ciy wax rek mooy liñ ci waxoon parce que terrain bi moom ñun ñii déjà nekkatuñu ay xale te ñun fii la ñu foowe waaw fii la ñu foowe suñu souvenir yëpp fii la terrain bi seenu mbalit la woon. waaw bu musaan ñëw fii da ngay fekk ceeli fees fi dell ñun ñoo fi nekk di ko dindi mbalit mi ñoo ko def ba mu mel nii mu war a mel kon du tey la ñuy toog ba xam ne suñuy sët wala suñuy doom ñoo war a moom population bi dinañ génn wane seen bopp wane ne terrain bi ñun ñoo ko moom te duñ ko bàyyeeg mbindeef waaw ñun nag ñun sam ay mag lañu on est responsable am na yoo xam ne duñ ci dugg mais nag population bi ñoom la ñuy def ñoolu moom ñun mënuñu ci lenn parce que ay xale lañu te duñu nangu kenn di jël seen terrain loolu moom bu yeboo autorités yi nañ ko xam duñu nangu kenn terrain balaa nit du ko fi jël moom dinañ du yomb dañ ko dul nangu duñ ko seetaan duñu mës a seetaan ñuy ñëw jël terrain bi il a plus de 100 ans benn nit mënul jóge fa la ñëw ne moom moo ko moom waa des ko ñu fi léegi mais bu ñëwee mënuñu taxaw parce que population bi ñoo leen repoussé te bu ñëwee bu ñëwaatee lu gën a pire rôle lañ fiy fekkat duñ leen ko bàyyee ilaa yow mi din duñ leen bàyyee terrain bi loolu laa amoon lu ma ciy wax waaw salaamaaleykum wa rahmatullah